salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah cheikh. ñu wax ñi dañu seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi ngir mën a abonné suñu chaîne wax si xam-xam. di am mbégte di ci saa su nekk seen i commentaire di leen jaajëfe bu baax a baax dina wax ne adresse moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk ca Golf Sud boo ñëwee ba si jumaa ji rek soo ñu woowee si numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 soo la ñuy jot mën nga ñu envoyé message si suñu WhatsApp ñaari numéro yi bu nekk am na WhatsApp lu ci mën dam sëñ bi soobee yàlla dina déglu seen i laajte dina leen tontu saa su nekk. sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee rek mbirum rhumatisme. waaw wàllum rhumatisme nag doon na tawat joo xam ni lu ci bari jamonoy sedd lay gën a bari mooy période bii ñu ne surtout nag ñi nga xam ne dañoo dem ba am yenn ci ati ñooñee lay gën a sonal comme sunu yaay boy yi ak sunu baay yi ñoomee daf leen yi gën a sonal surtout jamono ji ñu nekk muy sedd waaye nag dina am lu ma ci may yomb a jëfandikoo yoo xam ne ku koy jëfandikoo wàllum sofe yuy metti am na ñoo xam ni rhumatisme da leen daal duñ xam ni rhumatisme la rhumatisme boole na ci yaram buy nagam bokk na ci ak taayal gu ëpp lool ak it yaram bi sofe yi di metti gu tar surtout bu duggee fu am clim wala foo xam ni seddaay dafa nekk lool daf koy jàpp buy dox sax ñenn ñi sax danga daan dégg ñu naan dox si karo yeeg tànku nee ni moo koy def fekk sequt ak loolee dara waaye daa fekk léegi nit ñi seen yax yi lu ci bari dafa woyof bokk na nag si lekk yi ñuy lekk mas naa ko wax kilifa ma ne leen ginaaru pondeuse bi koo ci mën na nga ko wàññi waaw bañ ko di lekk lu bari te di ci boolee ginaaru wolof ndax léeg-léeg loolee day baax ndax dana waral yax di dëgër mag ñi nag tey kum daan dal lu bari ba daan ko sonal yenn coono yi ñoom dafa am yuñ la daan booleel nga koy jëfandikoo dana dem ba teqalikoo yow dañuy wut lu mel ni gaw moom la mag ñi daan wut daal di wut reen bi nga xam ni mooy reenu waswasoor ñu boolee ko baxalal ko nit ki mu koy naan sapata ay yaamin mooy juróom-ñaari fan yoo xam ne dakku ko moo ko koy naan dana dem ba wér bu jàppee nit it ba sonal ko mag ñi daan nañ ko xoojal di ko defar reenu buy bi ñuy kii bu guy reenam daan nañ ko xoojal nit ki di ko naan loolee bokk na ci yu koy faj daf koy traité ba mu wér pelek ba mu wér bàyyi ko nit ki loolee day dañ rhumatisme waaye dama lay mayaat secret baati léegi boo wutee gereesu gaynde buñ dégg gaynde nag ne dafa jafewul waaw gereesu gaynde lay ut ak neefere gileem mu boolee ko wal neefere gileem bi boolee ko gereesu gaynde gi def ko pat lépp mu jaxasoo kii kon gereesu gaynde bi da koy seeyal waaw dégg nga jaxase lépp mu koy diw si sofe dana dem ba bàyyi dégg nga ndax léeg-léeg rhumatisme day leen xaxale ngelaw dégg nga dana dem ba bàyyi ak nu ko rhumatisme bi jàppee day dem ba bàyyi dégg nga ak nag nu mu ko mën a jàppee dina dem ba bàyyi loolay secret bu am njëriñ la ci wàllum rhumatisme nit ki nga xam ni daf ko yàgg a sonal ba noppi boole ko nag di metti goo xam ne day jóge ci suuf tànk yi jàpp ba ci dox géeg lépp muy metti boobaa day ut ñaari xobu poftan
teg ko ci suuf tànk yi sol kawas tëdd bu xëyee suba bu yeewoo poftan bi day muucu kii bi sedd bi ngelaw gi yëpp lay muucu dégg nga day teg si suuf tànk yi xobu poftan mooy suufu tànk bi nii day teg xobu poftan daal di sol kawas tëdd bu xëyee suba yeewu poftan bi day muucu lépp li nga xam ne mooy wàllum ngelaw li nekk ci yaram bi muy rhumatisme mu koy muucu ba mu jeex tàkk nit ki nga xam ni it am na ko nay wattandiku bu baax a baax moom di tëddaaleeg yaramu neen wala ñuy sangu ba pare rek dese yaramu neen di taxaw boobu bu sangoo rek ba noppi na fomp ba noppi rek xam ne bu génnee day mën a am lu mu tegaat ci yaramam te nay fexe di doxantu dégg nga yaxi di tàlli di firit loolee dana ci baax ndax rhumatisme doy na waar waaye am na bu ko gën a saay-saay mooy arthrose boobu moom mooy fi nga xam ni fa la yaxi di daje mooy xoosu dégg nga mooy laalante loolee mooy metti yooyu nag dafa am garabu wolof yoo xam ne tey bu ko nit ki di jëfandikoo la nga xam ne noonu mooy xoosu yax bu nooy boobu nekk fa dégg nga yax boobu day dem ba formé wu waat am na garabu wolof yoo xam boo ko joxee nit ki day dem ba indilaat yax boobu dégg nga loolu tubaab naan cartilage dégg nga dafay dem ba ñëwaat léegi nag nit ki boo koy traité garab gi nga koy jox ñun ma ngi garab gaam buñ koy jox nit ki da koy jëfandikoo day dem ba arthrose bi day deñ dégg nga nit ki bi bon kay mooy hernie moom moo bon waaw kooku moom bokkut ak rhumatisme waaye siditi moom lay jàpp waaw waaye moom feebaru métit la ba tey ndax gars yi léeg-léeg mu jàpp leen jàpp yéex yi duñ la ko mën a misaal ndax métit da nga leen di yërëm sax dégg nga tey nañ ci booleeg di doxantu ndax seddaay bi boo ko toppee da ngay tàyyal yow da ngay xool seddaay ñaar ak ñett nelaw rek ñaar ak ñett nga nelaw daf lay yomb dégg nga moo tax seddaay bi di ci doxantu boo reeree ba noppi nga génn doxantu dana si baax torop dégg nga donte da ngay jug dem julli ji jàkka ja gee ñibbi si sax dem noonu baax na bul ko xeeb dégg nga doxantu du tuuti loolee na ko nit ñi di jëfandikoo te di ko def nit it bu fexee di jëfandikoo gereesu bëy ci seddaay bi di ko diw ci ay méttitam lu mel ni ay rhumatisme da koy faj ay wala genou wala yax yoo xam ne day metti yooyu gereesu bëy moom li muy faj dafa bari lool ci yax yuy metti dégg nga ci wàllum yaram moom gereesu bëy daf cee baax lool dégg nga te gereesu bëy it mag ñu nee nañ ku koy diwoo lu bëri sa dund doo bëri lëgët muy ay dagg-dagg ndax bëy du góom mala yëpp mën nga gis ci ñoom góom ba mu des bëy xar mën na am góom nag mën na am góom fas mën na am góom mbaam day am góom waaye bëy bu góom dana jafe de li paa bi waxoon bëriwul ko nit di gis de moom yomb de li paa bi waxoon waa ji de ko dangaa bëgg sama doom demal utal ma xaj ñaq xaj xam nga xaj du ñaqee si yaramam si deram xaj làmmiñ bi lay ñaqee moo tax muy tàllal làmmiñ bi dégg moo tax xaj dafa yéeme léegi ñaqu xaj moom foo koy amee ci àdduna fenn waa tax loolu amut mala yëpp mën nga gis ñu daw ba seen yaram tàng tooy waaye xaj moom ci làmmiñ bi lay ñaqee moom noonu la ko yàlla bindee dégg nga léegi nag paa bi ne ko defal wuta ma ñaq xaj ma ne ko koo kay mooy mayuma la rek dégg nga waaw moo tax yooyee dafa doon lu doy waar am na it beneen yoon boo xam ne ci signal lañ koy defee day faj rhumatisme waaye loolu mbiru sunu liggéey la duñ ko fi mën a jàngal dégg nga xëy na nag ay jamono mën naa jekk saay rek xabtalu jàngal ko daa jekk saay rek daanaka rab yu baax yi ñëw mu xabtal ma rek ma jàngal ko ndeysaan yàlla na yàlla barkeel jërëjëf mucc ak mas amin ñuy rafetlu émission bi baax a baax di wax ñi dañu seetaan rek saa su nekk ñu ngi rafetlu seeni commentaire di wax ne sëñ bi xam naa ne émission bi gars yi ñu ngi koy seetaan saa su nekk tey gi nii ci xam naa ne émission bi des na tuuti minute sax ñu bëggoon see kii rek wax ne prix Juwole bi la am na ñu doon laaj ci prix bi suñ ko si mën a cabaxalaa Juwole bi waaw 135 000 la waaw bu nekkee tëkku bi tas waaw 80 000 la Abdourahmane ibnu Awos bi waaw 140 000 140 000 jaaro fàkk dëkk waaw 325 000 fàkk dëkk moom faaw nit ki nu soxla turu yaayam ak date de naissance am ak turu baayam incha allah yooyu yëpp day ñëw
dégg nga mooy jaaru fàkk dëkk bi dégg nga incha allah moom nag dañ koy nàndal moo tax waa kay waaw jërëjëf kon ñu ngi koy rafetlu bu baax di wax adresse moo nekk fële ca cité Aline Sow bi nekk ca Golf Sud boo duggee ci biir rek boo ba si jumaa ji soo fa taxawee sax soo wootee ci numéro yi ma la jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 boo ñëw ba boo ñëwee incha allahu rabbi dina teg na nga yegg si ba ci biir kër gi di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam